waa asalaamaaleykum ancien combattant maa ngi lay nuyu. Mais boy, pourquoi nga naan ma ancien combattant? waa mais père xanaa nekkatoo ancien combattant nag. Bien sûr, ancien combattant la mais fan yii roi des arènes moo xew yow tamit. waaw wax nga dëgg de yaay roi des arènes léegi de. Voilà boy, mën nga ko mixé sax bu la neexee Alaaji Suluxu Njaay ancien combattant roi des arènes. ok dégg naa la roi des arènes. léegi père fan yi cas noyade yi seetlu nañ ni dafa bëriwaat trop fii si Sénégal. léegi yow looy dénk parents yi. Boy luy noyade. waa père mooy lab xale yi lab si géej gi quoi. waaw wax nga dëgg maay boy. fan yi li may dégg ci ay lab bëri na trop sax. voilà léegi yow looy dénk parents yi ci phénomène boobu noonu. nañu surveiller xale yi nañu bàyyi xel xale yi bu baax sax jamonoy tàngaay lañ nekk te xale yi dañuy bëgg a dem géej di fexlu te loolu wóorul de boy c'est dangereux géej amul bànqaas. ah vraiment géej moom amul bànqaas mais surveillance parents yi kese est-ce que c'est suffisant. c'est pas suffisant mais nañuy surveiller xale yi suñu jàngiwul nañ toog ci kër gi na leen parents yi di téye ci kër yi xale kenn du ko bàyyi muy taxawaalu bu taxawaaloo rek def musiba. ok xale kenn du ko bàyyi muy taxawaalu. léegi yow looy wax xale yi ak jeunes yi nga xam ne ñoo ngi lay seetaan à travers Suluxu yan conseil nga leen di jox pour ñu moytu géej gi quoi. bàyyi leen géej amul bànqaas mënoo leen fay soo leen demee da ngay leen lab indil seen waajur yi ay problème man boy il faut ma commencer sol sama tenue ancien combattant di def patrouille ci plage yi parce que ça commence à être trop hein xale bu ma fa fekk te àndoog sa waajur dinaa la tendre par quatre. Waaw seetaan nga ba pare déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. Je vous aime, I love you.